yaronte bi sallallahu alayhi wasallam barab bi la nekkon mok Abou Bakr mi nga xamanteni mo ñeuk tup dug ci diine islam fi la defon ñetti fan Allahu akbar jugge fi bis bi nga xamanteni mom moy lundi départ ke dem madinatu munawwara yegg madinatu munawwara bisu lundi manam 7 jours la def yoon bi motax borom xam xam yi amna ñu ci jangale ñu ni nit ki bu fekke da fay tukki bëgg limuy wuti yalla nangul koko tamu nañ ci bisu altiné yanan yalla nangul lepp lu ñuy jaamu yalla ak diga sonu yanan yalla nangul lepp li nga xamanteni aussi tamit ñaanal nan ko minde fi yalla yi ci barki alcorane karim yalla nañu yalla defal aussi tamit nit yi di fi ñew sa su ne barab bi bañ leen ump benum jamono amin ya rabbal alamin ma sha Allah tabarakallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wallahi sant yalla bi ñu boole ci ñi nga xamni yu def ko ñaari waxtu yoon wi wallahi ñaari waxtu lañu def manam yegg bi barab bi nak mo nekk ni gis ngeen khuntuma ni lañuy duggé khuntuma nekk ni yeen nga gis mbokk julit ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fi la nekkon jorgoñ bi nga xamanteni fi la lëndon pétex yi tag ko ñi nga xamanteni ñom ñoy wa makkay ban kay set pour fexel ko fi nak ni rek nga mëna def pour julli mëno taxaw tok nga mëna def julli fi ñaan yalla fasiyene nan fi julle nak li nga xamanteni mom moy takusan ndax ta waxtu takusan bi mi ngi fekkon ci yoon bi ñi yek ñi ngi tambali won yek bitis par passé touti alhamdulillah fi ñu takusan fekk tak tibis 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 beretul masha Allah masha Allah alhamdulillah gis ngeen de jabalun nur mom mo gi ni fi la alquran wacc mom montagne bi la alquran wacc waye yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam xamna ne nga sang bi mi dem dina madinatu munawwara mok sen abakar montagne bi di jabalu thawr wala jabalu sur fi la départ dem fi nga xam ne mooy madinatu munawwara wa ansari.